ne may wax rek toujours de Stéphane yi ma doon wax noonu 1947 chaque semaine bu ñu defee ba pare wax ni 3 jours yi jëkk ci semaine bi na ko ñëpp di def maanaam balayé xam nga kër da nga koy nettoyé roue dañ koy nettoyé saa yoo ko defee na nga wóor ni li nga passé set na li sa kanam set na ngay julli ci yonent bi nag sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad may wax 12000 yi noo ko mën a séparé ci semaine bi rek baax na bu la waxee def ko 1700 fekk semaine bi day am 12000 fois day mat te baat bu guddut dina maye leer dina maye xaalis dina maye soxna dina maye doom dina joxe lépp sallallahu ala muhammad wa kay kon léegi maa ngi koy may ñëpp den ñaan nag nañ ko def bala ajuma kon ba pire nga wax soxna yi sene ko def naa ko ñu xool ñun dama bëgg ñu changé monde bi ñun ñii voilà barakallah jërëjëf jërëngeen jëf macha allah.